asalaamaaleykum mbokki Tambacounda. dafa mel ni ñun ñëpp fi mu ne nii li ñuy lekk ci mbuum moo ëpp li ñuy lekk ci yàpp ndax kilo yàpp bi cher na. kilo yàpp bi defe naa moom mi féete fële ak ñi mu àndal ñoo ko mën a jënd facilement. mbokki Tambacounda ñu ngi leen di nuyu. ñi fi teew ak ñi nekk ci kër yi di ñu seetaan ci seen internet ak ñi mbokk Tambacounda te dëkk feneen ci Sénégal ak ñi ne bitim réew ñi ngi nuyu ñëpp. wax ji mën na bañ a gudd parce que président Khalifa Sall tënk na ko. ñëwoon nañ fii nag ci campagne élection présidentielle am na ñu waxante woon ak waa Tamba. lu mel ni am na lenn ñu ci déglu ci waa Tamba waaye li ci ëpp dafa mel ni dégguñu woon li ñu wax ndax boo ñëwee Tambacounda comme boo demee bépp chef-lieu de région nag bépp département ak bépp région ci 21e siècle bi ñu toll léeg-léeg da ngay jàpp ni dafa mel ni da nga nekk rek ci benn village bu mag waaye nekkoon ci chef-lieu de région. mbokki Tambacounda koo jox nguur 12 ans mu def presque 11 ans yi ndax 10 ans et demi def na ko mu dese ko 1 an et demi est-ce que lu mu defuloon ci 10 ans et demi yooyu mun na ko defati ci lii ñu jëm. 2013 xam nga 2014 Macky Sall dafa ñëw Tamba. def fi conseil des ministres décentralisé daal di dig waa Tamba 201 milliards ne dina ko def ci biir dëkk bi est-ce que li may gis ni jàpp ngeen ni 200 milliards def nañ ko ci dëkk bi. 201 milliards la promettroon Tambacounda xam ngeen ni 201 milliards foo ko def xar kanam bi soppiku fii góob ma ni 50 milliards sax def na ko ci Tambacounda ci 10 ans yi. Tambacounda est-ce que am ngeen hôpital xam ngeen li xew Sénégal dafa doy waar tey ku bëggoon def fii yenn soins médicaux yi yenn faju yi il faut ñu ambulance yóbbu la ba Dakar wala ba Thiès pour nga mën a def yenn soins médicaux yi est-ce que loolu yoon la. waaye Sénégal yemul Dakar ñun ñëpp bëgg nañ Dakar nag mooy suñu capital di dëkk bu waroon a rafet nag waroon a baax ndax fi mu féete waaye sàggan gi ñu sàggane yeneen parti réew mi moo tax ñëpp dem Dakar ba Dakaru tey kenn mënu faa noyyi tabax nañu ay autopont jël nañu 1500 milliards defar benn autorail 39 kilomètres def ay autopont def ay autoroute tey la embouteillage bi gën a takarnaase Dakar. parce que tant que ñu ngi jël 80% de nos investissements yóbbu ko Dakar 82% de notre économie nationale nekk Dakar nit ñi dinañ continuer jóge Tamba di dem Dakar te loolu du yoon. waa Tambacounda waa Sénégal oriental yépp laay wax nag nga xam ne mooy zone bi gën a yaatu en termes de superficie ci Sénégal est-ce que am ngeen université. doomu Tamba bu bëgg a jàng weesu baccalauréat il faut nga dem Dakar wala Ziguinchor wala Thiès wala Bambey wala Saint-Louis sinon loo jàng université est-ce que loolu yoon la est-ce que loolu yoon la. soo duggee Tambacounda infrastructure zéro fi ñu jaar yépp ay rang-rang mel ni ku nekk ci digg àll bi alors qu'on est au cœur du Sénégal oriental, la capitale naturelle du Sénégal oriental. aéroport nee nañ am nañ ko fii aéroport bi Sidiki Kaba rek moo fi wàcc ak avion militaire amul benn waa Tambacounda buy embarqué à partir de l'aéroport de Tamba amul moom rek moo fi wàcc ak aéroport bi ab avion militaire. jeunesse Tambacounda est-ce que am ngeen liggéey.
xam ngeen Macky Sall ban yéene la am ci jeunesse Sénégal est-ce que xam ngeen Macky Sall ban yéene la am ci jeunesse Sénégal nee na jeunesse Sénégal yépp nañu doon ay dawalkatu Jakarta moo tax pour nax jeunesse Sénégal bi barki démb mu dajale leen ne leen léegi ku amati Jakarta doo fay droit de mutation da nga koy muté gratuitement kon moom yéeneem ci jeunesse bi weesuwul kenn ku nekk yor Jakarta am di accéléré rek moo xam jàng ba am dëkk moo xam jàng ba am master licence wala doctorat sax waaye na nga dem defi Jakarta moom loolu mooy programme am ci emploi des jeunes moo tax nag mun nañ fi taxaw di wax ba fajar waaye nag nañu waxante dëgg lan moo tax nag ànd ak li ma wax ni yëpp ci bilan bu négatif lan moo tax tey nañu waxante dëgg rek de maa ngi leen di xool bët ci biir bët ndax ñun duñu ay politiciens duñu ñoo xam ne dañuy bëgg carte ba tax duñu waxante dëgg ak askan wi dañu bëgg suñu digganteeg yéen doon relation dëgg ba ëllëg bu nga ñu dénkee réew mi dëgg la ñuy doxal suñu digganteeg yéen lu ñu d'accord ne d'accord nañu ñu d'accord ne d'accord wuñu dama ne waa Tambacounda ci élection lañ jóge de n'est-ce pas il y a 6 mois def nañu élection locale il y a 7 mois la ñu taxawal coalition Yewwi Askan Wi ba ñu dem élection locale ñoom Benno Bokk Yaakaar dañ ne ñun duñu gagné dara ñu daal di dem élection locale labbali leen labbali yu metti ñu dëgër këcc mais question bi ma bëgg a laajte dégg leen ma bu baax gis ngeen Macky Sall ci mu gën a xëpp alalu réew mi ñooñu ñoo ko woon gannaaw ndax il a perdu toute la région de Dakar ñàkk na ko borom Dakar oo ngi nii ma ne leen les 5 départements de Dakar Macky Sall dañ ko fa duma ba mu dugg ci suufu lal bi à part Dakar deuxième bi nga xam ne en terme de population mooy Mbacké ñu jàpp ko Mbacké labbali ko fa ba mu nooy nepp nga dellu si ñëw Thiès ñu dóor ko fa dóor yu métti nga dem région de Ziguinchor ba mu tëj ñu massacré ko fa waa léegi man li may laaj pourtant yi ma lim nii ñoom ñoo gën a bénéficié wu ci régime Macky Sall waaw lan moo tax Tambacounda bi nga xam ne c'est un oublié du régime de Macky Sall gagné fi non nañu waxante dëgg rek non dégg ngeen ma xam ngeen nañu waxante dëgg rek parce que Macky Sall xam nga ci lu mu yaakaar pour gagner les régions périphériques la yaakaar xam na ni les grands pôles urbains du centre du pays et de la capitale du fa am dara waaw léegi nag ñun ñi nekk ci région périphérique yi ci laa bokk man waaye kenn waruñoo gën a bëgg suñu bopp nañu yeewu dafa jot foo dem jàmbat yu bëri mais élection bu jotee da nga naan suñu nee waxee résultat Tambacounda da nga ne est-ce que Tamba bi ma demoon Tamba boobu moo voté nii kon kenn ku ne ci ñun na jël responsabilité bi yéen ñi nekk fii tax leen ma wax de xam naa ni yéen vous êtes conscient des enjeux waaye liggéey bi nag tey day commencé c'est pas parce que les présidents de la conférence des leaders ñëw nañu rek Tamba yëpp génn déedéet bu ñu jógee fii dañu bëgg a liggéey bi commencé porte à porte c'est pas parce que Khalifa ñëw na Déthié ñëw na Cheikh Tidiane ñëw na Ousmane Sonko ñëw na Maïmouna Bousso ñëw na ñëpp génn bu loolu weesoo ku nekk demaat toog remplaçant ñaata fan moo ñu dese ci campagne bi maximum 10 jours yooyu dama bëgg ngeen jël engagement fii avec nous ñun duñu lekk duñu naan duñu nelaw on sillonne le Sénégal yéen Tamba rek ngeen leen dégg dañoo bëgg ngeen def la même chose ku ci xëy le matin jëlal say spécimen
waxuma la Tamba commune kese de fii moom xam naa ni mokk na mais à l'intérieur du département dem leen fekki les électeurs waxtaan leen ak ñoom lépp nga xam ne ñoom ñu ngi koy essayer construire il faut déconstruire ça parce que li ma leen wax ni doy na mandarga pour doy na campagne pour ñu bañ a jox Macky Sall Assemblée nationale. Les régions ñooy la clé de cette élection, de ces élections législatives. Ce n'est plus Dakar. Dakar ñu dañ koy gagner facilement man maa leen ko wax fii incha allah. Mbacké dañ koy gagner. Casamance waxatuma. xam nga lan mooy enjeu bi mooy fii Tamba fële Kédougou fële Matam fële Dagana Saint-Louis les régions là mooy suñu enjeu léegi yéen a yor les clés du barrage définitif au 3e mandat de Macky Sall. léegi nag fi may jëm mooy lan mooy bilan Macky Sall dafay ñëwoon ak ay nitam ñu ñëw def seen campagne 2017 ne jox leen ko majorité assemblée ngeen jox ko waaye def nañu 5 ans ci assemblée nationale bi à part xeex assemblée saaga dooraate séddoo xaalisu réew mi voté loi yu bon ak rejeté loi yu baax yi comme la loi contre l'homosexualité lan mooy bilan assemblée nationale wax leen ma ko lan mooy bilan assemblée nationale waa léegi ku ñëw ne la dimbali ma nga lebal ko 1000 mu dem fayul ba àpp bi jeex mu dellu siwaat ne lebalaat ma est-ce que di ko joxaat moo tax mbokk yi ñun de li ñu leen di wax dafa gàtt ñoom amuñu bilan ñun am nañu programme nee nañ leen assemblée nationale cër bu am solo la ci réew c'est l'institution la plus importante elle est plus importante que le président de la République mais encore faut-il ñu jox ko contenu bi ñu ko war a jox yow institution bi nga xam ne nee nañu mooy voter les lois mais loi mooy àdduna fi ñu taxaw nii campagne électorale moo tax ñu mën fee taxaw waaye su doon am campagne électorale léegi gendarmerie génn sànni ñëw lacrymogène xam ngeen ndax la loi moo ne amuñu droit ñëw taxaw fii def fi rassemblement loi moo ne nii la ñuy dawalee code de la route loi moo ne lii nga war a remplir pour être de nationalité sénégalaise loi mooy wax ni ñii la ñuy séddalee alalu réew mi mooy budget bi nga xam ne chaque année dañ koy voter assemblée nationale loi mooy wax ni lii crime la lii délit la lii infraction la ku ko def yoon dal sa kaw waaye kuy voter loolu nga ne loolu amul solo ci réew mi dañ leen di nax waaye pour mu dox xam nga ce qu'il faut faire il faut impérativement donner la majorité à l'intercoalition Yewwi Wallu bis bu ngeen di joxe majorité ci ngeen di xam lan la assemblée nationale di jëriñ dinaan ci wax quelques yu gàtt yéen a ngi jàmbat université yéen a ngi jàmbat hôpital yéen a ngi jàmbat tali yéen a ngi jàmbat aéroport bu baax yéen a ngi jàmbat yéen les jeunes yéen a ngi jàmbat xëy emploi xam nga su ma leen nee assemblée nationale mooy régler loolu waxuma leen dëgg assemblée nationale du moom mooy définir la politique de la nation waaye nag xam ngeen lan mooy important assemblée nationale su ñu defee élection bi le 31 juillet ñu installé assemblée nationale bi au plus tard fin août début septembre début novembre ñu commencé marathon budgétaire bi mooy Macky Sall day andi loi de finance assemblée bu ko andee nag bu dee ñu yor majorité bu ñu xoolee gis ni prévoirul hôpital pour Tambacounda mën nañ ko ne Macky Sall Tambacounda dafa war a am hôpital dellool budget bi nga xoolaat ko nga dugal ci boobu boo ko deful du ñu voté budget bi bu ñu xoolee ni li mu waroon def ci yoon ci tali yi li mu waroon def ci hôpitaux yi ci université yi doyul ci jamono jooju mu bëgg a ñëne dinaa tabax benn monument à Dakar buy jar 500 milliards am nañ sañ-sañ ne ko sëñ bi 500 milliards yi dañoo bëgg nga delloo ko dugal ko ci santé bi dugal ko ci éducation bi dugal ko ci mbay mi dugal ko ci napp bi dugal ko ci secteur minier bi nga créer les jeunes des emplois loolu am nañ sañ-sañ bi du ñun ñooy décider de waaye ni mu décider andi ko am nañ sañ-sañu amandé ko renvoyé ko en seconde lecture te dafa loolu constitution dafa ne daf ko war a xoolaat bu boobaa su ko deful ñun mën nañu bañ a voté budget boobu te suñ ko voté wul moom du liggéey ni mu war a liggéey
donc day obligé négocier ak ñun naka la ñu war a orienter les priorités de ce pays bu ñu ko defee nag wax dëgg yàlla mu doon premier élément boo xam ne dina soulager les populations en attendant 2024 ñu faxas ko. beneen bi nga xam ne am na solo wax dëgg yàlla sénégalais yi sonn nañu sénégalais yi sonn nañ de sutura rek moo fi nekk kersa moo fi nekk jom moo fi nekk fulla moo fi nekk ñoom nag amuñu fulla amuñu kersa amuñu jom ndax ku ñu wóolu ba dégg da nga war a yërëm askan bi sénégalais yi sonn nañ benn peeru sonn boo xam ne léegi ay classe moyenne li nekkoon classe moyenne ñoom ñooy yelwaan léegi classe moyenne c'est-à-dire classe moyenne amatul Sénégal. Il y a une petite catégorie de privilégiés extrêmement riches am na ñoo xam ne seen liggéey moo leen jox waaye li ci ëpp ay politiciens yu sàcc alalu réew mi la yor ay milliards. boo jógee ci classe privilégiée boobu nga xam ne matuñu 0,1% de la population la ca des yëpp ay pauvres lañu. Il y a plus de classe moyenne au Sénégal moo tax ñun ñu ne bu ngeen di joxee majorité assemblée nationale première loi yi ñuy voté mooy loi yoo xam ne dina permettre ñu alléger les souffrances des populations mooy lu ñuy def ba contrôler les prix ba ceeb wàññeeku diwlin wàññeeku suukar wàññeeku café wàññeeku ak yeneen yoo xam ne ni ñu soxla nañ xam ngeen ni ñu koy defee le premier levier mooy la politique fiscale parce que mun nañu def ay taux d'imposition ci denrées de première nécessité yooyu ba loolu da koy wàññi naturellement mais le deuxième mooy le contrôle économique parce que amatul ci réew mi kon li ma leen wax ni dafa am solo kii wax na consommer local mais nooy consommer local s'il y a pas de production locale bu dee Macky Sall 2017 la ñu promettroon autosuffisance en riz nous sommes en 2022 liñ doon importer ci ceeb parce que li mu waroon orienté ci crédit ci mbay mi defu ko kon mbokk yi enjeu yi ñun ñëpp xam nañ ko jarul may toog fii di wax ba fañal xam ngeen lan moo ci des xam ngeen lan moo ci des suñu papa ak suñu yaay nekk ci biir kër yi communes yi nga xam ne ay communes rurales lañ jóg leen ngeen takku ngeen dugg ci àll bi ñun de suñu amoon ay milliards jox leen ngeen campagne waaye xam ngeen ne ñun suñuy moyen des na lañ leen laaj mooy ils vont attendre ba mu des 3 jours ñu débarquer avec des valises d'argent yoo xam ne dañ koo sàcc parce que ñoom c'est des voleurs dem jël xaalis bi nga xam ne ils l'ont volé du trésor public dañuy xaar ba mu des 3 jours ñu commencer distribuer de l'argent loolu doxatul à Dakar doxatul à Mbacké doxatul à Ziguinchor doxatul à Bignona doxatul à Thiès warul dox fii à Tambacounda parce que les gens de Tambacounda sont des gens dignes wax Tambacounda wax dignité wax fierté kon bu ñu nangu ñu pervertir suñuy valeur lii bu ngeen ko defee su ngeen defee li ngeen war a def je vous garantis que waxu 3e mandat jeex Sénégal le 31 juillet xam ngeen kenn bëggul 3e mandat am kenn bëggu ko est-ce que xam ngeen ni bu Macky Sall amee majorité assemblée nationale il va saisir le conseil constitutionnel pour son 3e mandat est-ce que xam ngeen ko léegi nag on a une arme boo xam ne moo gën a efficace génn di xeex ci mbedd mi mooy nañu fexe ba le 31 juillet mu ñàkk assemblée 3e mandat kenn dootu ko fi dégg te bal du tàkk kenn du gaañu du ñu tëj kenn est-ce que d'accord ngeen ci loolu. Donc c'est ça les enjeux de ces élections. Yewwi Askan Wi, c'est pas un simple slogan. Je vous jure yéen waa Tambacounda que si vous nous faites confiance ñu Yewwi Tambacounda Yewwi Sénégal Yewwi Afrique je vous remercie. Merci beaucoup. Xool yaa ngi